وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di am mbégte ci dellusiwaat ci jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen mu di jataay boo xam ne waajtaayu màggalu Sëriñ Abdou Lahad gi nin ko baaxoo ànd ak yéen Sëriñ Sidi Mbakke moom Sëriñ Abdou Lahad sant nu ko nu koy faral di def muy liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Sëriñ Abdou Lahad ci buntub xam-xam te dénk ko kuréel gi nga xam ne ñoom la koy saytuloo lépp lu aju ci jeexi di Sëriñ Abdou Lahad ab liggéeyam ak i jaar-jaaram kuréel googu nag baaxoo di def saa yu magal gi waa ji ñëw ñuy jël ay kàddu di ko taataane ci bokk yi nga xam ne dañoo amoon ak jaxasoo ak Sëriñ Abdou Lahad di ay bokk di ay wëllër di bokki taalibe kàddu yi ñu fay jële nag ginnaaw Sëriñ Abdou Lahad képp ku jaxasoo ak moom jotaay boo am ak moom rek wax ak moom boo ko nettalee nit ñëpp dañ koy jariñoo muy xam-xam rawatina nag koo xam ne daa nga jëflanteeg moom mu lay yebal di lay yónni di jaar ak yow ci béréb tey nag ñu ñëw fii ci Masaalikul Jinaan ñëw fii ci Alhaaji Mbakiyu Fay mi nga xam ne kenn du ko xamle ndax yàlla sunu borom mi nga xam ne moo ko defal sëriñ bi muy jëwriñam fii fi Ndakaaru di ko liggéeyal liggéey bu réy bi te Masaalik doy ci sëkk aw lay kooku jàpp naa ne murid yëpp xam nañ ko ñu ngi koy bëggee di ko ñaanal moom nag lanu ñëwoon fii tey Sëriñ Sidi Mbakke yebal nu ci moom ngir kàddu yu seere yoo xam ne fas na ko yéenee taataan ci moom ci diggam ak Sëriñ Abdou Lahad ak ay jataay wala ay kàddu yoo xam ne jëflante na ko ak moom ngir mu baaxee ko bokku taalibe yi kon Sëriñ Alhaaji Mbakke yu noo ngi lay nuyu di la jaajëfal di taataan itam kàddu yooyu ngir nga baaxee nu ko te baaxee ko bokku taalibe yi. A'uuzu billah bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi jërë ngeen jëf. ñoo ngi leen di nuyu di leen dalal di leen sant bu baax a baax ci ñëw gi ngeen ñëw fekk ñu fii ci barab bi di leen yóbbante tamit ay nuyoo ak i siyaar ci suñu sëriñ bu baax boobu Cheikh Sidil Mbakke ibn Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootuk sëriñ Abdou Lahad gi di boole nuyoo beeg siyaar gi mboolem seen njabootug Serigne Touba gi yëpp muy góor ak jigéen di leen ziyaare bu baax tey ñaan lii nga xam ni moom la ñu jublu muy fàttaliku suñu wayjur bu baaxoo di suñu sëriñ di suñu yaakaar di Cheikh Abdou Lahad Mbacké ñu yegg ci ak jàmm te lépp loo xam ne lii ab liggéey la mu nugul ñu ko te suñu borom mi nga xam ni mooy borom kattan di borom man yokk ay ngëneelam ak i mayam ak i leeram ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax tey leen di masawu tamit coonoy déplacement bi di rafetlu tamit ñëw gi ngeen fi ñëw ngir jàpp ni wax dëgg yàlla ab diggante wala xam gu ma xam ku baax kooku di suñu yaakaar jooju di Cheikh Abdou Lahad muy ak yaakaar goo leen am ci man ba ñëw ci ngir ni nga ko waxee rek taataan ci ay baat yu jëm ci moom ma di ko rafetlu waaye di ci amuk jaaxle gi weesuwul sëñ Abdou Lahad moom jàpp naa ne xam ko dëgg dina jafe ku dul moom mi nga xamee ni bi moom moo tudd Cheikh Abdou Lahad deme ni mu demee ci ku baax kooku nga xam ne mooy suñu yaakaaru tey ak ëllëg muy Serigne Touba ak Serigne Touba mi ko fi indi ndax jabootug Serigne Touba gi ñoom ñëpp mën nañoo jàpp ni benn lañu waaye mën nañoo jàpp ni tamit ki leen fi indi rek a leen xam ndaxte ñoom boo leen di xool ba di leen xool ci seen ginnaaw sax ngay mën a xool lu demee noonu da ngay xam ni ñii bokkul woon ak nit normal yi nga xam ne yi ñoo fi ñëw ndax
seenug ñëw d'abord ak seenug dund giñ fi dund ak liñ fi def nga xam ni yooyu yëpp boo defee corrélation bi man ngaa jàpp ni am na loo xam ne lii du processus normal ci doomu aadama ndax ñoom ñëpp ku ci nekk bi nga ganee àddina sëriñ bi am na lu mu wax ci yow li sëriñ bi waxoon ci yow nag ba mu koy wax ci yow booba gan nga guy doog a ñëw fii ci jamono ji mu wax ci yow wax joo xam ne yi yàlla bàyyi la fi nga dund fi li nga fa dund nit ñëpp teg ci seen bët ci ni la mu waxoon ci yow mat na sëkk wala bu fekkee ni mën naa ëpp sax ak mat ëpp na ak mat ndax sëriñ Abdou Lahad man nañoo jàpp ni li mu fi dund war naa jige am juróom-ñaar fukki at ak juróom te dégg naa ba nga xamee ni bi ñëw na ci jamono ñu yëgal ko ku baax ki ak lañ ca wax ak na mu ñëwee dafa ni leen moo ne am naa ci moom yaakaar te dina toog ba atte jamono bu fekkoon noonu bii ba ko sëñ bi waxee dañ cee toog tuuti ñu ni ko gan nga kat dellu na wala mu toll ci waxtu jàng dara man koo jot ba ñu ko kat Abdou Lahad mooma kat yàlla dogal na ci moom la muy dogal ci moom wala mu dem ba doon koo xam ni kii muskàllaf la le yàlla tamit dogal ci moom ñu ni ko moom kat nangam ak nangam ak nangam waaye yàlla da ko fee bàyyi la sëriñ bi wax ci moom di tàmbalee ci fu mu feeñ ca moom ba mu feeñee ba fi ñuy jaarale ku baax yépp ñu jaarale ko fa te fi mu jaar ñu baax ñépp di fa jaar fu ci ne mën nga ko def ab taxaw jàng def ci njàngat boo ko tëkkaleeg ña nga xamee ni da ngaa jàpp ni dañoo maase ak moom ci at di nga gis ci moom loo xam ne nekkut ca ñoom kon muy loo xam ni processus bi di continuer di dem ba mu doon fi lim fi doon lépp doon fi doon Serigne Touba doon ko fi doon goo xam ne gii doon gu mat sëkk la te doonu ko ci benn at doonu ko ci ñaari at doonu ko ci fukki at mu doon Serigne Touba lu jóge ci ñaar fukki at ak benn xam nga wuutu Serigne Touba benn bés rek wala benn saa rek koo ko déggal ku ci nekk ñu ni toog na toogaayu Serigne Touba bi benn fan jàppal ni booy wut ku mat a ngoog moom nag mu toog fi ñaar fukki at ak benn te ñaar fukki at ak benn yi mu fi toog yëpp boo tàmbalee ci bés bu njëkk ba bés bañ koy mujj a gis bés bu ci ne da ngay defe ni lii jëf jii mu fi jëf ci jëf mënul jëf lu ko raw bu demee ca bés booba nga jàpp mu def ca loo xam ne lii da ngay jàpp ni jëf ju mat ju rëy ju rafet ci jëf ji rek la mën a yem mu jàll ca beneen bés ba noonu nga koy toppee di ko toppee ba mu am fi ñaar fukki at ak benn yoo xam ne yi daanaka boo ñuy nettali ay jëfam day mel ni sëñ Abdou Lahad ma nga Tuubaa wala sëñ Abdou Lahad démb la fiy doog a jógee ba tey jii it da ngay jël sa baaraam ni tegg ni lii jëfama te booba ba léegi jëf jooju ñëpp a ngi ciy jariñu ñoo xam ne ñii budul photo bu sëñ Abdou Lahad taxawoon fii duñ ko xàmmee ndax am na fi ñaar fukki at ak benn waaye bi mu fi jógee ak léegi mi ngi bëgg a jige fanweeri at te mën ngaa jël sa baaraam teg ci ni lii jëfi sëñ Abdou Lahad la wax ji waxi sëñ Abdou Lahad la bés bu ne télévision yi muy Touba TV ak yeneen télévision yi génne ay waxam da ngay defee ni wax ji tey taxoon mu di ko wax da ngay jàpp ni wax ji it ñun ñii rek ka tax mu di ko wax kon la sëñ Touba waxoon ne am naa ci moom yaakaar te dina toog ba atte jamono sëñ Abdou Lahad bi mu fi nekkee atte na jamono bi mu fi jógee ba léegi mi ngi dox di atte jamono ci ay waxam ak i jëfam kooka nag doo mën a xam dëgg looy wax ci moom ndax day am loo xam ne lii xëy na lu ne ci moom la ne ci moom nag sëriñ bee ko ci def moo taxoon ku toll ni sëriñ Touba ak ni mu mel ci yàlla ak fi mu toll ci yàlla ak la mu doon ci yàlla sëñ Touba la mu doon ci suñu borom du ma ni sax ni mu toll waaye la mu doon ci suñu borom nga xam ni mbiru biir la bu toogee ba jël koo xam ni kii dañ koy tudd di ko tudd ni am naa ci moom yaakaar
Serigne Touba yaakaaram du yaakaar ju ndaw la mu doon booba ba muy wax am naa ci moom yaakaar ñu bari bu seen doom ganee àddina dañuy wax ni ñaanal ma ci ndax mu barkeel wala ñaanal ma ci ndax mu dund wala ñu dem ca ba muy doon commencé liggéey wala commencé man dara ñu ne moom de am naa ci moom yaakaar waaye kii moom la wóor ni woon dina fi yàgg dina fi nekk sëñ Tuubaa dafa ni moom am naa ci moom yaakaar maqaama nangam la indaale àddina te dina atte jamono loola nag dara randuwul ci dund na lim fi dund def na fi loo xam ne ba tey ji dama ne ba yomal xiyaam nit ji da ciy teg seen bët kon yaakaar jooju mu amoon Serigne Touba ba mu koy wax moom rek a xamoon yaakaar jooju jan yaakaar la mu wëlbatiku moom Cheikh Abdoul Ahad jëlale naa li nga xamee ni bii moom la nit ñi jël ci moom muy maanaam aw royuwaay li ñuy wax référentiel ci tubaab ba tey jii taarub yoon wi nga xamee ni bii mooy suñu yoon wi di yoonu muridiyya ak tarbiya ji ci nekk ak tarxiya ji ci ne tey jii boo ci xoolee gis ci Serigne Abdoul Ahad muy jëfam boo gisee lii xew ci jamono yoonu murid bi muy ñëw ci àddina bi di ñëw ci jamono ji dafa fekk Sénégal am nu mu mel fekk tamit àddina am nu mu mel dafa fekk àddina tumuranke rafle la mu tumuranke rafle du ay nit la mu tumuranke rafle du xam-xam la mu tumuranke rafle du alal waaye la mu tumuranke woon rafle mooy pas-pas boo xam ne bii nit ñi dañ koy am jëmale ko ci seen borom Sëñ Tuubaa indi ko ci réew mi ba nga xamee ni bii fekkoon na fi diine l'islam yàgg fi lool am fi junni at ak nangam fekkoon na fi téere bi nga xamee ni bii ci la ñuy gindeekoo muy téereb alquran bi nga xam ni moom la ñu yàlla jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu indi ko jox ko jullit yi waaye demoon nañu ba ak ràpp dugg ci nit ñi dugg ci diine ji ba nga xamee ni bii pas-pas ba nga xamee ni bii moo war a yor diine pas-pas ba yolomoon na Serigne Touba indi ko bi mu ko indee fënqewaat gële ni taal bi wupp ko mu tàkk weneen i tàkkin woo xam ne bii daanaka ñëpp daal di ciy gindeekuwaat daal di ciy defaruwaat daal di ciy defaraat seenub toogaay muy liggéey bu mag mu def ko ba mu ko defee bàyyi fi li mu fi bàyyi njabootam gu baax gi la ko tàmbalee ci sëñ Modou Moustapha ba njabootuk teyam gi jël loola nga xam ne ku ci nekk yaa ngi taxaw sa taxawaay bu mat temb ni taal bi du giime ci yow du wàññee ko ci yow du faye ci yow waaye nag sëñ Abdoul Ahad doon ci intermédiaire boo xam ne bii bu am solo lay doon ndaxte booba réew mi am na nu mu mel tubaab yi dugg na ko ñu am indépendance ndaxte sëñ Modou Moustapha bi mu fi nekkee 1927 bi fi sëriñ bi jógee ba 1945 booba jafe-jafe yi am ci réew mi mënoon na tax moom sëñ Modou Moustapha bañoon na am possibilité def dara waaye da ngay xool jëfi ju réy ji sëñ Modou Moustapha def bi nga xamee ni ba tey jii dañuy jàpp ni nitu tey mënu koo def muy dajale njaboot gi yóbbu sëriñ bi defar dëkk ba xëcc raay bi taxaw ci yoon wi boole nag ñëpp nag jël njabootu sëriñ Touba gépp téye leen téye woo xam ne wi da ngay jàpp ni sëriñ bi jógewu fi boobu mission la woon mu nekk la première mission boo xam ne bii mën nañ ko wax ginnaaw sëriñ bi mu jóge fi sëñ Fallou moom mu mel ni dañoo bokk mission mu nekkoon ci wetam mu jóge fi sëñ Fallou nekk fi dajale murit yi jox leen confiance liggéey bi nga xam ne Serigne Touba moo ko santaane woon muy jumaa ji ak dëkk bi mu nekk ci ba defar jumaay Serigne Touba ji ba ubbi ko ba njabootug Serigne Touba gépp ñëw dëkke ko wër jumaay Serigne Touba ji bi mu fi jógee moom it am fi li mu fa am fi ñaar fukki at ak ñett sëñ Fallou
la sëñ Abdou Lahad mii ñëw te dafa mel ni sëñ Fallou annoncé woon ni sëriñ Abdou Lahad a ngi ñëw mu ñëw tàmbali liggéey bi tubaab yi ñu am indépendance sénégalais yi commencé dugg ci administration Sénégal ak tubaab yi am ay jikko yoo xam ne yii ñoo ngi koy dugal ci sénégalais yi maanaam di leen jox ay jikkoy tubaab ci seen colin ci seen nekkin ci tamit dox seen diggante ak diine nañ ko waroon a téye ci la Serigne Abdou Lahad ñëw nag yee conscience yi xamal leen ni dara du dara ludul pas-pas bi nga xam ne Serigne Touba moo ko indi te muy pas-pas boo xam ne bii moo manqué woon ci diine ji ñëw leen yéen ñi ngeen xam ne yéenay ndaw yi ngeen xam ni ëllëg ak si biir réew mi kenn du ko def lu dul yéen ngeen futteeku ñëw nu mu tërët ko loolu la sëñ Abdou Lahad def ba bari na looy gis boo ko xamul jàppal ni booy jeex tuuti rek di ci fekk loxob sëñ Abdou Lahad bari na loo xam ne lii da ngay dem ci bureau wala ngay wax ak nit mu am fonction yu rëy wala mu doon kilifa gu rëy ni la man taalibe murid laa taalibe Serigne Touba laa sëñ Abdou Lahad nangam ak nangam ak nangam loolu mooy liggéey bi nga xam ni moom la impulsé ci yoon wi te loolu li ci ëpp mooy décomplexé ñu ndaxte tubaab yi ñoo bokkoon école yu ñuy jànge ñoo bokk xam-xam bi te it boo koy seet sax rawuñu woon ñoo leen di raw ndaxte ñoo leen dàqoon a jàng foofu ba pare ñu dëkk ci dëkk bi waaye nit ñu weex la ñun ñuy nit ñu ñuul langue bi ñuy wax seenub langue la ñoom ñoo ko fi indi xam-xam bi tamit ñoo ko fi indi duñu ko jàngal ñooñu roy leen day daal di yomb te boo leen royee rek doo mën a doon li nga mën a war a doon ci doon ab taalibe wala doon ab jullit sëñ Abdou Lahad dindi loolu décomplexé leen li mu jëkk a def mooy mbubb yi ñu soloon moom la summi sànni fële solol ñu yeneen mbubb jël yeneen yi ko jox suñu biir kon ku mel noonu daanaka mën nga ni ku fi defaru moo la defar te loolu rek doy na sëkk te loolu nag tegu ko ci baatin tegu ko ci dara waaye daf koo teg ci la sëñ Touba waxoon ci moom ne am naa ci moom yaakaar xamoon na ni liggéey bu rëy bii nga xamee ni bii mooy nekk ci nit ñi ci jullit yi rawatina taalibe sëñ Touba yi murit yi jeunes yi ak ñi nga xam ne ay intellectuel lañu ndax bu njëkk dañ doon wax murit yi jànguñu ñu ci bari daawuñu dugal seeni doom ci école tubaab ndaxte booba bañ tubaab goo xam ne bii ndax nit tubaab yi demee woon ak sëriñ bi ak bundu xataal gi ñu bundu xataloon sëriñ bi waaye xamoon na ni jamono day dox te jamono ku ci nekk fokk nga xam yi fi jamono te sëriñ Tuubaa bëggoon na xam-xam bëgg goo xam ne bii da daan wax ni nit na ko xam-xam jaral mu jël aw dàllam dalli weñ sol ko mu dem di wuti xam-xam ba dàll wa dagg waaye nag xam-xam surtout xam-xamu nasaraan dafa am tooke joo xam ne ji ku dul sëriñ Tuubaa mënul dindi tooke jooju ba pare dugal ci yow ak defaru goo xam ne gii ak pas-pas boo xam ne bii bu ko defee lépp luy njariñ ca xam-xam boobu ne ci yow lépp luy tooke ca xam-xam boobu génn ci yow nga boole ko ànd ak pas-pas boo xam ne bii moo lay daal di def un sénégalais modèle moom la Serigne Abdou Lahad participer ci yoonu Serigne Touba yi loolu nag bu doon loolu rek doy na sëkk wax ci moom nag jafe na jafe boo xam ne bii daanaka am na yoo xam ne yii da ngay def généralité di rek waaye na mu mel ci biir ak bii muy man di suñu sama morom nga xam ne taalibe Serigne Touba la man nga naa waat ni Serigne Abdou Lahad jëkk ci ñun waaw lépp loo gis ba di ko jéem a xemem ci pas-pas ak bëgg Serigne Touba ak roy ko Serigne Abdou Lahad ba tey jii bu ñu tegee benn waxam ci télévision yi wala rajo yi nga dégg ko dina yokk sa pas-pas benn fasu yokk goo xam ne bii te ba mu koy wax ak léegi ëpp na ñeen fukki at ñoo ngi ñaanal Cheikh Sidi mi nga xam ne bii wax dëgg yàlla bi mu toogee toogaay sëñ Abdou Lahad bi ba tey ñëpp xam nañ ni mat na ko ndax sëñ Abdou Lahad du ku nekk ko mën a wutu mas na maa wax ni ma mbakki wi mu ne ma nit mun ma day am jom am fulla bul bàyyi sa fulla ci buntu këru kenn bul bàyyi sa fit ci buntu këru kenn ndaxte day boo bàyyee sa jom ci fenn dugg ci biir dara jot la fa di nga ko làmb te doo ko daj
waaw nee na ma del am fulla te am jom te xam ne nit buñ ko sàkkulee te lañ ko sàkkul fokk mu teg ci loxoom daa war a am jom am fit am fulla viatique boobu rek doy na ci enseignement mënoo jàng alxuraan ba jeexal ko ba firi ko ba tafsir ko du génn ñetti baat yooyu munoo am benn leçon de morale wala nga jàng benn téere boo xam ne bii day wax ci mbiru moral ba mu génn ñetti baati sëñ Abdou Lahad yooyu kon moom kenn la woon koo xam ni kii rek mooy pour revenir la ma waxoon la sëñ Touba waxoon ni am naa ci moom yaakaar moo lay won ni ëmb na ay qualité yoo xam ni sax nekk na fi ba dem te xamuñu ko waaw sëñ Sidi mii nag mat na ko sëkk ndax sëñ Abdou Lahad la ma waxoon rek ci wuutu sëñ Touba sëñ Abdou Lahad wuutu ko benn fan rek nekk na loo xam ne kii ku ko def ku ne war nga xam ne am na lu yàlla def ci moom te sëñ Sidi mii wuutu sëñ Abdou Lahad taalibe sëñ Abdou Lahad yii nga xam ne ñoom sëñ Abdou Lahad ñun sëñ Abdou Lahad rek la ñu yaakaar wax dëgg yàlla taxawaayam mat na yaakaar ji mat na mate na ko sëkk ndax mënul woon a demee neneen lu dul noonu sëñ Abdou Lahad moom buñ ne diw mu ni moom lañ ko tuddee boo toogee ak moom ñaari minute rek xam ne kii sëñ Abdou Lahad lañ ko tuddee jëlele naa koo xam ne kii nag dañu ni kii tudd sëñ Abdou Lahad ñu ni doomu sëñ Abdou Lahad la ngeen toog benn minute te gisoo ci moom jikkoy sëñ Abdou Lahad loolu mënut a ne sëñ Sidi nag du jenn jikko ñaari jikko ñetti jikko yépp la jël ca ngor ga ca baax ga ca fulla ga ca dëggu ga ak ca gëm sëñ Touba ga ñoo ngi koy ñaanal yàlla na toogaay bi yàgg moom njabootug sëñ Abdou Lahad yëpp yàlla nañ yegg ci màggal gi ak jàmm nu mu daan mel yàlla na mel lu ko raw incha allah te noonu sax lay demee ndaxte sëñ Abdou Lahad li mu liggéeyal Serigne Touba wax dëgg yàlla léppam kanam rek la mën a jëm. tabaarakallah jërëjëf sëñ Alxaaji Mbakiyu ci waxtaan bu am solo boobu nga xam ne leeral nga ko ci Serigne Abdou Lahad tàmbalee ko ci Serigne bi ak njabootam ba agsi ci moom ak liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko l'islam liggéeyal ko yoonu murit te doon lu ñëpp teg bët jàpp naa ne Masaalikul Jinaan gi sax la sabab mu agsi fii ak béréb bu njëkk ba murit yi doon jullee ak wax jam ca wax moo jur lii yaakaar naa wàllu jëwriñ it ci Ndakaaru buñ demee ba xam ko bu baax ba jox ko benn gëdd bi ci moom la tàmbalee woon di ci teg ay jëwriñ ba mu agsi ci yow tabaarakallaa yow te nga matale ko lool day def nag at mu jot dañuy gunge màggal gi ab tem muy wopp woo xam ne ci la ñuy jële bind boo xam ne ci la jullit yi ak murit yi di dëgërloo ba déwén ak jàmm ren nag ñu jël kilifa ak diine ab taxawaayam ci yar ak jikko yu yàqu yi nga xam ne am na ci jamono taxawaayu kilifa ca loola ñu jël Sëñ Abdou Lahad def ko muy exemple na mu sëj léegi nag foofu lañ bëgg nga looy wax ci taxawaayam ci wàllu kilifteef leadership waa ci Sëñ Abdou Lahad ci wet googu ak taxawaayam ci jikko yu yàqu yi nam def Touba ba fa fexe ba environnement ba set nit ñi yu bari dañ koy dégg waaye duñ ko gis nam ko raxasee ba mu set wet googu la ca toppit xam naa sa digg ak moom yu bëree bëri doo ko nangoo wax ndax ak ngeen foo xam ne dem nga ba tuddee ko doom yaakaar naa it loolu moo ko tudd si loolu it loo ci mën a dolli rek te ñëw ci thème bi door a tàggatoo. moom de xam naa ni xaw thème bi ni ngeen ko définir waaye daanaka mooy lii ma la wax rek boo koy xalaat ndax sëñ Abdou Lahad bi muy ñëw ci réew mi booba wax naa la ni réew mi mel. booba réew mi ñoo ngi doog a am indépendance ba mu am juróom-ñetti at rek tubaab bi mi ngi fii doog a jógee mu am juróom-ñetti at 1960 la ñu am indépendance 1968 la sëñ Abdou Lahad toog doon xalifab Sëriñ Touba nga xam ni kon processus de changement bi nga xamee ni yëpp am na ci ñaari période yooyu période boo xam ne bii dañ ñu dominé woon France dominé yu ak période boo xam ne bii ñoo ngi commencé am suñu indépendance mu daal di mel ni ñun dañuy daal di commencé am une liberté d'action et de pensée parce que bu njëkk tubaab yi ñoo ñu doon xelal biñ ñu xelalee ba pare bu ñu ñëwee tamit ñooy ànd ak ñun ba pare woon ñu processus bi niñ koy war a dérouler ba mu am alors bi Serigne Abdou Lahad ñëwee ci nga xamee ni bii ci la xilaafaam gi tàmbale mooy juróom-ñetti at rek booba juróom-ñetti at ba daanaka ba léegi tubaab yi ñoo nekk ci réew mi ñoo nekk ci école yi ñooy jàngale ñoo nekk ci administration bi ñoo nekk conseil yi ñoo nekk ci armée bi
ak yooyu yëpp tubaab bi ñoo fi nekkoon waaye sëñ Abdou Lahad li ma la doon wax rek am na lu mu liggéeyal réew mi liggéey boo xam ne bii daanaka yemul ci murit yi dafa gëmloo sénégalais yi seen bopp xam ni tamit sénégalais yi ñoo moom réew mi xam ni tamit ñoo ko dëkke seeni maam ak seeni maamaat moo fii mooy seen cosaan tubaab bi mu fiy dugg booba ci pénétration coloniale booba colonisation moo xewoon te booba li tax ñu mën ñu coloniser dañoo amoon ci ay jumtukaay yoo xam ne ñun amuñu jumtukaay yu mel noonu ñu ñëw ñi fi nekkoon ñi tudd ay buur ñi tudd ay damel ñi tudd ay sëriñ ku ci nekk ñu jëflanteeg ñoom pour maanaam loolu nga xam ne mooy suñu histoire mooy suñuy coutume mooy suñuy aada tubaab bi jël ko génne ko teg ko fële indi li nga xam ne lii moom la bëgg ñun ñu dund ko ci la indi nag njàngale mii nga xam ne mooy njàngalem tubaab demoon na ko ba njàngale tubaab mi tubaab bi doon jàngale ci njàngale tubaab du ci jàngale dara loo xam ne lii taarixu réew mi lay doon taarixu réew mi luñ la ci jàngal dañuy wax ne rey nañu buur sàngam nangam wala rey nañu fii daw na génn na réew mi wala ñu wax ne buur sàngam dafa daan def nangam lu ñaaw lu nekk dinañ ko teg ci buur yi pour maanaam yow complexe la benn façon complexe boo xam ne bii wala ñu jéem laa indil wala ñu jéem a def ci yow complexe d'infériorité maanaam ba nga jàpp ni ñooña dañ la gën dañ la ëpp ci lépp maanaam ni ñu wuutee ci ay der ñu jàpp ni ñooñu daal ñoom ñooy nit ñi nga xam ne ñooy ña ca kaw ñun ñu nekk ci suuf alors bi nga xamee ni bii loolu am na indépendance am ñii réew mi am ñoo xam ne ñoo jëkk a falu ci réew mi muy le président Senghor Lamine ak ñoom Mamadou Dia ak ñooñu dégg ngeen ci histoire xëy na dañ ko dul nettali waaye am na lu bari loo xam ne lii bu amee un changement ba nit ñi gëm seen bopp dëgg kilifa diine yi mi ngi tàmbalee ci Serigne Fallou mi nga xam ne daanaka moo fal Senghor bi fi Senghor jógee Serigne Abdou Lahad wuutu ko ku ne xamoon na diggante Senghor ak sëñ Abdou Lahad ak fulla ji Serigne Abdou Lahad développé pour won Senghor ni ko yow bu fekkee ni bii yow yaa président de la république ñu wóolu la fal la yow bu la nit ñi gërëmee benn yaa leen war a gënal gërëm téeméeri junni yoon ba nit ñi ragalatuñu nitu nguur parce que dañoo xam ni nitu nguur li ñu yor muy nguur ñun ñoo leen ko jox ñun le peuple sénégalais moo dépositaire du pouvoir mais dinañ ko jël jox ko kenn koo xam ne dañ koy wax nekkal ci suñu kanam di ñu waxal di ñu jëfal kooku nag bu ñu wëlbatikoo ñun bëgg ko ragal te ñun ñoo ko jox doole ñoo ko jox suñu yëf loolu sëriñ Abdou Lahad daf ko décomplexé am na waxtaan woo xam ne ñëpp yëg nañ ko des ko mën a rek ci télévision jotaay bu xumb boo xam ne kilifa diine yu mag a ko fekke woon ak président bi fi nekkoon ca jamono yooya dégg naa wax na ko wax joo xam ne ba mu ko waxee ña fa nekk ñëpp dañoo rët daw bëgg a génn dëkk bi pour won la li nga xamee ni bii moom sëñ Abdou Lahad amoon na ko ci fulla xamoon na li mu doon xamoon na tamit ni ñoom amuñu droit nax ñu ndaxte li ñu yor ñoo leen ko jox mu nekk un enseignement très profond et très fort man boole na ma benn bés ak président Abdou Diouf ni ma nang fi ñëw dinaa la boole ak Karim Fall bi nga xamee ni bii jóge naa ci kër ga di ñëw ci kër sëñ Touba gi ma ñëw ci salle bu mag bi toog ak Karim Fall mu ni ma waaw toogal léegi bu ñu jullee takkusaan ba pare rek président day dallu bu ubbee dina mën a wax ak yow nangam ak nangam ma daal di dem ci salle bi daal di dem ci benn coin ma toog fi ma toog tuuti rek jékki-jékki ñu julli takkusaan man ci salle bi sax laa jullee takkusaan jékki-jékki rek dégg maanaam mbooloo mu bari buli bu bari ndek sëñ Abdou Lahad tey ñëw naka la dugg rek ni ana mbakki yu fekk maa nga toog fële man ko maa ngi nii mu ne taxafaal sax ma yóbbul la sama bopp ba ñu toogee ak Abdou Diouf mu présenté ma ko wax nangam ak nangam président Abdou Diouf mi ngi dund mu ni ma waaw loo bëgg ma ni ko man du bëgguma dara mun ma comment ça ma ni ko li ma bëgg daal man mënum bëgguma nekk administration bëgguma nangam dama bëgg a monter samay affaire ndax man li ma bëgg yëpp sëñ Touba joxal na ma ko waaye loola bi loolu waysoo sëñ Abdou Lahad am na ci benn façon benn jël contenté boo xam ne bii bi ma jëlee sama loxo daf ko gësam ne ma waaw góor nit dey bu xamee li mu am dara jombatu ko
te loola pour te montrer que ni rek mbiru àddina yi jarut ngay yëngal sa pas-pas ci dara ndaxte nit ki li yàlla tudd ci moom fokk mu am ko façon jàngale yooyu nag xam nga man dama wax sama exemple téeméeri junni nit yu mel ni man wala ñu ma gën ñu ma raw ñu ma numutati mën nañu wax lu ëpp lii ci sëñ Abdou Lahad ak lu ma mënul nettali waaw demoon nañu ni ba mënoo toog semaine benn samedi te demoo gis sëñ Abdou Lahad ba pare nag mu baaxu boppam bëggal la bëgg boppam man am naa kër Touba dama daan jékki-jékki ñu ni sëñ Abdou Lahad a ngi ci kër gi miraaran sama kër googu ci moom moo ma ko wutal ñëw na fa bu dul benn du ñaar du ñetti yoon kilifa gu mu mas a fonk goo xam ne gi am na ci kilifa gu mag goo xam ne bi mu feebaree foofu la ko yóbbu ci sama kër guddi gu ne mu ñëw fekk ko fa ak yeneen yoo xam ni daal doo ko mën a comme télévision doo ko mën a expliquer li ma lay wax xamal daal mooy sëñ Abdou Lahad kenn la nii turam bi doonee Abdoul Ahad noonu la doone ci lépp ndaxte réew mi ñu ne moom rek nga ci mës a dégg moom moo ci jëkk tudd Abdoul Ahad waaw noonu mu tumurankee ci turam woowu nag tudd Abdoul Ahad noonu la tumurankee ci ñu koy dendale wala ñu koy tëkkale wala dara amoon nekkoon na koo xam ne kii c'était un homme exceptionnel Cheikh Abdoul Ahad exceptionnel et noonu la labiré noonu la lewete noonu la baaxee waaye bu fulla taxawee dina jëfe fulla goo xam ne bii da ngay jàpp ni kii bii ñuy bind fulla moom rek a taxoon ñu koy bind waaye mooy delloo rek ci la sëñ Touba waxoon ni am naa ci moom yaakaar ndax xamoon na ni jamono ngi ñëw ndaxte tubaab yi kenn leen mën a dëkku bëreeg ñoom daan leen muy sëriñ Touba waaye def na ci waa këram yi fulla goo xam ne gii wax dëgg yàlla ay teggin rek ak ñoo xam ne bu dëkk bi dañ ko bokk ak i nit waaye li wéer ba wéer a wéer li ñu xam li ñu man ak fi ñu toll ci ak dëggu ak pas-pas buñ ko wane woon ci réew mii ñëpp dinañ xam ne li sëñ Touba am kenn amu ko. tabaarakallaahu sëriñ Alxaaji Mbacke yu fay di jëwriñu sëriñ bi fii ci sow taxawal fi sëriñ bi noo ngi lay jaajëfal bu baax ci kaddu yi matale na tabaarakallah am na solo lool bind yu bari it feeñ ci. pàkk bii nga toog maa ngeeg baay bi moo ko signé Abdoul Ahad sëñ Abdoul Ahad ko signé pàkk bee ñu newoon moom la ko Abdou Diouf joxoon ndaxte fa ñu jëkkoon a nekk fee ca pàkk bee dañ daan def rek at mu ne ñu fàkk luwe ay baraak dajaloo fa julli it moo xam korité la moo xam tabaski ba tukkuleur yi ndekete jaar nañu ci suuf ñaan ko ba gouvernement bi jox leen ko mu bëgg indi coow lu rëy nit ñi dajaloo dem ci sëñ Abdoul Ahad mooy kuréelu ndakaaru gépp ñëw wax ko mu ni leen Abdou Diouf de ñam ko jox dañ fay jullee dañ fay def jàkka di fa julle faratay suñu borom yi di fa julli eet yéen nag it rek ngeen fay jullee man nag du ma jëndee farata sunna comme ñoom dañ fay jullee farata suñu borom si yéen sunna ngeen fay jullee bàyyi leen kook ñoom am na leneen sax lu ci xew waaye sëñ Abdoul Ahad xam nga waxam moom jëfe rek sëñ Abdoul Ahad bu waxee ak ko manti doon jëfe li mu wax rek ñuy dem di dem ba Abdou Diouf ñëw fii ci lañ ñu daggal 4200 mètres carrés loolu nag la ñuy topp di ko topp ba 4000 yi jur 60 000 mètres carrés yi fii ci Masalikul Jinaan moo ko signé Abdoulaye Diaw Chimère mi nga xam ne moo doon président CDE ñi tabax fii boobu moo doon directeur des impôts et des domaines signature ma nga fa tamit gouverneur bu ñu doon wax xaw ma nan jaxate moom tamit moo signé baay bi ñoom ñoo ko signé mooy ñetti signature u sëñ Abdoul Ahad yooyu mu tëdd maa ngeeg baay bi originalu baay bi 4000 sëñ Abdoul Ahad ko signé kon li ma la doon wax loo gis ci yoon wi boo lambee tuuti rek fekk ci jëfam wala nga fekk ci nu mu tëddee taxawaayam. tabaarakallah jërëjëf sëñ Alxaaji Mbacke yu walaay ndeysaan tabaarakallah jërëjëf sëñ Alxaaji Mbacke yu seere moom lim naan maane moom bu taxawee rek moo ne amatu ci yoon incha allah jërëjëf kon mbokk yi lii mooy jataay bi nga xam ne moom lañ leen jëliloon fii ci Masalikul Jinaan sëriñ Sidi Mbacke moom sëriñ Abdoul Ahad yebaloon nu fi nu ànd nag ak sëñ Xaadi Jaxate bokk ci commission bi moom itam di magum daara ànd ak sëñ Abdoul Ahad bu so maram
di jaajëfal rek bokki Abdou Lahad yi nga xam ne ña nga ci yeneen liggéey nekk ca Touba moom sëñ Abdou Lahad Moutalib sëñ Abdou Lahad Muxtaar sëñ Abdou Lahad Maam Asta ak sëñ Abdou Lahad Cerno waaye nag ci njiital sëñ Abdou Lahad Jaxate mi nga xam ne moom la sëñ Sidi jiital ci kanam kuréel gi. lii mooy jataay bi nga xam ne moom lañu leen indiloon ngir waajale ko màggalu sëñ Abdou Lahad jàng ci nag ay jikko fexe cee defaroo fexe cee nammaat pas-pas yi yóbbuloo ko ba déwén ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق عند أموري